première édition concours xel-xel yi di concours bu am solo boo xam ne seen site internet siiwal.net indil ci wàccaayu màggal Tuubaa gi lu toll ci fukki candidat ak ñaar ñu séddale leen ci ñetti groupe ku ne fas yéene wane sa xarañ ci wàllum taalif bu ko kenn wuute en plus ce sera en direct sur Siiwal TV. Bismillah sama kaar lay dawal jubal wuti Taif di fa laaj Seexi Mbàkke ngir dama koo xam sama kaar lay dawal jubal wuti Taif di fa laaj Seexi Mbàkke ndax dama koo xam sama jàmbaar ji kaay fi man andi say way wi nga àndaale doo ko ndaw gañe ngay gëm sama jàmbaar ji kaay fi man indi sa way wi nga indaale doo ko ndaw gañe ngay gëm. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi day santaat borom bi ma may am xel ma xel lii xalaat xel li laa bëgg a ngoor Taif dama yónni ak baylaa ci exécutif Taif dama yónni ak baylaa ci exécutif naa ma demal indi loolee gaaya teg na nga giir moo tax ma waaj ñëw di laaj saa gaa yi seen ma di maaj may capitaine gardez-vous rëppoo na camp bi di riir gaayaa ngi bàkkoo ko saabal mbër yi yépp a ngi dër naa maa fi man waaye baa yegsee ku nekk a ngi yuur kon loolu dañ ci doon kii rek ñu jàll ci xasida gi nag ñi ngi ko woy ci baaru xafif tuddee xasida gi fii la bët yem mooy tiituru xasida gi thème bi moo nekk yàqu-yàqu jamono ji kon ñu déggoo ko ne tiituru xasida gi mooy fii la bët yem mais thème bi mooy yàqu-yàqu jamono ji bismillah sama ndaw saa ngi fukki at wannu tuulor dëkke muñ doon ku gëm dogal aka am jom sama ndaw saa ngi fukki at wannu tuulor dëkke muñ doon ku gëm dogal aka am jom ati at maa ngi ñaan borom bi ci mbaaxam gi mu bettee ma doom ju baax bari xam-xam ku fi muñ looloo waral am na nu gan tey di ngenteem li tur wi mooy fi la bët yam dalal ak jàmm gudd fan bari wërsëg yaay sunub sag su mbégte moo di nga am ndam sama doom nag ñewente naa la bu baax ndax fi nga ñëw mbir yu bon la lem làq cim lem sama doom nag ñewente naa la bu baax ndax fi nga ñëw mbir yu bon la lem làq cim lem li ma jubloot ci wax ji mooy jamonoy tey dafa yàqu lëndëm na ànd aki gàkkam jamonoy tey nga mucc doom dafa yombul dafa rëbboon gi law na làq na ngëm-ngëm jamonoy tey kenn xàmmewul ki fi baax ak kay fesal mbaax te làq mbon ga ca biiram jamonoy tey lu musta am rekk ngay gis loxo day dem gémmiñ du yóbbaale aw ñam këru kersa keram yanaay na mag ak ndaw lu fi waay neex mu def ko nun ana fun jëm lappi baljat waral ba gor soppi jikkoom nekk màndaari kum taseel ñeme koo jam bari am koom waral ba mbewte gi yaatu jur na xeebaate jur na nit dëdd bokkam ku fi am xel te xel lu xel li ko xam ne li ci caabal gi ñaaw na lool moonu tee dem day fesal mbon xirtal xaleel yi ci ñaawteef teenu mboor dee na réew mi jooy na mbat itam day fesal mbon xirtal xaleel yi ci ñaawteef teenu mboor dee na réew mi jooy na mbat itam dalalu nit ñuy wër di nar ak a suufeel gaa yu baax sell maandu fees delle xam-xam woyafal nar yi ñàkk yar gi di wër wóor xëy na gàddaay warante ñëw samp ndëndëm nit di rey nit ngir bëgg koom nit liggéey nit ngir fa kastal ko bañ mu dem rawi maasam bëgg am koom waral ba góor soppi mbindam doon jigéen góor gu góorewul amatul jom bu nu yeggee ba góor di biiñ ak a xeesal góor jigéen bon na nan ko xeex fii du ëttam
bu nu yeggee ba nit di sëy baddu koy nit ba nataalam yi siiw ci lënd gi neel cam ku mu neex jël sa jool lasu toog sa biir kër def sa ndéggat di saaga mag ña amoon ndam ku mu neex jël sa jool lasu toog sa biir kër def sa ndéggat di saaga mag ña amoon ndam suturaa xëy na mes te kenn rusatul tus nanu leen daw yaras te yëkkati liñ am ñàkka roy mag ña moo waral garabu mbëng rak ñàkka roy mag ña moo waral garabu ngëm ren ya saay na caram yalax na keram dem sama doom dénk naa la jub mandu ak dal di ku diiñ teeñu ker sa bul dagg baagam jamonoy tey lim lem ba làqu ko cim lëm jafe naa lemmi lim ko doom fi la bët yem jamonoy tey lim lem ba làqu ko cim lëm jafe naa lemmi lim ko doom fi la bët yem wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Masha Allah. première édition concours xel-xel yi di concours bu am solo boo xam ne seen site internet siiwal.net indil ci wàccaayu màggal Tuuba gi lu toll ci fukki candidat ak ñaar ñu séddale leen ci ñetti groupe ku ne fas yéene wane sa xarañ ci wàllum taalif bu ko kenn wuute en plus ce sera en direct sur Siiwal TV.